RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo jàngeen jëf. am ca Zamzam dem Safa ak Marwa ëpp nga boobu léegi nañu doye aj leneen fa lawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifa li yatafaqahu fi ddin mais tafaquhan axar tafaquhan yastamid min alxikami waltaalimi albannaa ma yusawuna biha munxanayaati aldawahir moo tax ñu mën a war amuñu mbaam ñu mën a kot amuñu mbaam bu ñu yoroon tey ji kaaba gi rek ngeen waaru jullit yëpp rek le waxin la parce que am na lu ñuy doyee nag màkka waroon na tey bu ñu fa dajee ñi ñu am comme ay leader yëpp ñu préparer leen avant jox leen ay programme ñu xalaat ca settantal ca sottante ca ay xel am ca ay gis-gis ak ay tëral bu ñu dajee foofa def ay symposium def ay séminaire ba nga xam ne ida rajaaw ilayhim laallahum yaxdaruun surtout ci jamono bu mel nii Europe lu mu amoon dékk na leen ko tas na réewu jullit yëpp man maa leen ko wax ñëpp neutralisé na leen entre nous ci diggante juróom benni weer yi ñi ngeen daan dégg yëpp ñuy taxaw ci alxaraka al islamiya ku ngeen ci déggati jamono yi 6 mois yi déggu leen kenn ku ci nekkul ci kaso rek yaa ngi ci résidence surveillée te duñu noppalu ba ci gàmmu gi ñu mujj def ci waawan yegg na ci naqari leen moo tax ñu def émission bi ñu mujj def ci RFI ci Moustarchidine parce que bëggatuñu ko taxaw di defar l'islam bëggatuñu ko moo tax ngeen war a xam seen responsabilité beneen taxawaay am léegi fi ne waxtaan bu ñu am ba bii ñu ma toog ak yéen ñii am na ñu koy enregistré pour yóbbu ko ci ay ambassade am nañu ay interprète yu leen koy traduire le tout jox leen l'essentiel ñu lire ko def ci seeni rapport moo tax nag kon sañse beeg yi am na leneen luy farata mooy ñu taxawaat seet nu ñu aare njaboot yi ngeen gisee façon bi mu leen waxee ku ci bëgg a tukki da nga ñaan ndigal te am kayit di ko baamtuwaat xam na lu tax am na ci côté boo xam ni dinaa ci ñëw ci waa cellule féminine ci seen séminaire dinaa leen ko wax surtout ci jigéen ñi moo tax ku yóbbu nag tey yéen ñi yor collège yi ngeen taxawaat beneen façon dimbale bàyyi yi ci kër gi ñu seetaat njàng yi seetaat yar yi seetaat itam yóbbu ci atelier pour mu liggéey boo xam ne boo ko joxee sa doom mu def ca lu bokkul ak li nga bëgg nga seetaat ko looloo taxoon nag yàlla pour mu dimbale yonent bi ci saxaaba yi mu am ay aaya rek yum ko jox ndax aaya yooyu mooy dimbale mag ñi ñu mën a dimbale ndaw ñi ndax boo duggee ci mbir mag ñi la ci jiitu amee benn façon ba yow boo ñëwee na nga ca war a nekke doo ko ca nekke aaya bu jëkk bi yàlla dafa mel ni kuy laaj jox ko yonent bi naan ko afa man yaalam annama unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa aama innama yatadakkar ulul albaab yàlla ni yonent bi laajal ma mag ñi nga àndal ndax mën na nekk ki ñoram ak xelam mu rafet ak déggam may mu ñëw ci yow te gëm ni li nga yor yàlla la ko jox te dëgg la
ommatu ga muy ommatu ak nangu ga muy nangu ndax xam gi mu xam ni dëgg la ndax kooku dinañ koy yemale ak kiy tëñëx tëñëxi feneen te xamagul ci li mu ne est-ce que ñaar ñii dinañ leen yemale mag mu doful ñàkkul doyadiwul xam ni kii yonent la yàlla ku yónni li ci moom dëgg la mu jaral ko mu ñëw ommatu ga desul topp ga desul kooku kenn du ko jaawaleeg mag mu xamagul lu xew di tëñëx tëñëxi topp lu mu xamul lan la kenn du leen jaawale waxin la ce qui veut dire que mag lu muy dem di ca dugg war na ko seet ba mu jaral ko mu wër ko ni nag la tax mu nangu ko la tax muy toppi xam na lan la fas yéene nag nit du ko wax lu tax mu génn ca waaw boobu aaya rek la ci yàlla jublu ñaareelu aaya bi amman huwa qaanitun aanaa al-layli saajidan wa qaa'iman yaxdaru al-aaxira wa yarju rahmata rabbih qul hal yastawi alladina yaclamuuna walladina laa yaclamuun innama yatadakkar ulul albaab yàlla ni koy est-ce que it ñaari mag ñi kenn dina leen tëkkale fa la dendale fii mu ni tëkkale waaw mu ni ko ban mag mu ni ko mag mi ñëw ci yow te xam ne ay may nga ko ëpp mais ëpp loo ko yéene c'est tellement important mu ni ko mag mi la fekk si yow yonent bi te xam ni am may ba nekk yonent nga ko ëpple mais ëpple woo ko yéene ci mbaax bëccëgam weesul ndax yiwu yàlla ya muy def guddeem weetul ndax jaamu yàlla ya muy def ndax xam gu mu xam ni lu mu ànd ak yow it ëllëg yàlla lay jàkkaarloo te fas yéenewul rus mu ne ko ndax mag mi xàmmeem yegg foofu mu jaral ko loolu est-ce que dinañ ko tëkkaleeg mag mi nga xam ne bu xëyee du xam ci lu mu ne lan la est-ce que dinañ leen tëkkale yonent bi ñu ko déedéet moom laa wax benn nit benn bis ma ne ko yàlla moo mën a séddale mu ni ma ni ko ñaari nit dañu ñëw ci gàmmu bokk ndey ak baay mu ne ma ni ko kenn ki ñëw seet si ma ci bés bi ma ni ko ana diw te mooy ki mu bokkal ndey ak baay ana diw mu ne ma diw di ñoo waroon ànd waaye def doon yeggale kurusam mu ngi ñëw ca suba sa ma soog a gis ka ca des mu ñëw nuy si ma ni ma baal ma de diw démb mag diw ñoo waroon ànd waaye bi muy dem boobu dama parewul dog bi ma doon jàng ke moom daf ni ma dafa yeggalul kurusam dafa defoon ni wérdam lay def moom mu ni ma sama dog bi ma doon jàng laa yeggalewul woon ndax nit bu fekkee ni bu amee ndam nga am ndam bu amee échec nga am échec nga ñaanal ko mu am ndam sa farata la war a doon moo tax ma doon la ñaanal yàgg sa baay moo tax ñëwuma démb te diw mi muy wax bi mu ñëwee ca démb sa li ma doon laaj mooy li ci sama poche naa ko jox mu def ci poche am xoolal ñaar yi wa hal yastawun ñoo bokk ndey ak baay kii ñëw na ni ma li ci poche bi jox ma pour ma jox ko li ci sama poche mu def ci poche am ba jox naa ko ka ca des ci ëllëg sa la soog a ñëw ni ma bi diw di ñëw ñoo waroon ànd mais sama dog dafa yeggul woon ndax yàgg sa baay laa doon ñaanal ndax seen ndamay sama ndam seen échec ay sama échec waa ngeen defa ni bu ma leen yemalee ci jàmmante it dinaa leen yemale ci leneen déedéet façon boobu la yàlla waxee ci alquran hal yastawi alladina yaalamuun walladina la yaalamuun innama yatadakkar ulul albaab waaw na wax ni borom xel mu ñor kot moo ko mën a dundee waaw beneen aaya bi yàlla indi ci li gën yéeme mu ne xam ngeen ne mooy wax yonent bi ni ko xam ngeen ne alquran maa ko wàcce
ñu ni ko waaw mu ne xam ngeen ni barkee nga ci ñu ni waaw mu ne waaye barkeelu taxul ma wàcce ko bés nga gis loolu xam ngeen di alquran maa ko wàcce ñu ni ko waaw waaw mu ne xam ngeen ni barkee ngi ci ñu ni ko waaw waaw mu ne waaye ma yëgal leen ni barkeelu taxul ma wàcce ko yonent bi ko ni ko ma wax leen lan ni moo tax mu ne nee leen li ma bëgg mooy li aay RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo jaa ngeen jëf